mag ñi dañ daan wax ne fii ak nitu àddina ba ma ngay daw di wuti nitu diine ka mbir mi mën naa baax waaye bu nitu diine ka di daw di wuti nitu àddina ka mbir ma bon na moytu waaw moytu du baax parce que itam li war a buddee nit ci yu suufi yii ñu nekk ci àddina bu lëndëm bii mooy leer gu jógee ci yàlla te loolu ci diine la nekk su dawee ba ak nitu diine ay bànneexi àddina mooy tax mu fàtte ay principe bu diine fàtte li ko yàlla di digal ak lim koy tere ngir jaxasoo bu neex rek wax jaxasoo la ku la neex ci àddina loolu kenn terewula ko waaye da ngay fexe ba ki ngay jaxasool boo ko suubul bu mu la suub maanaam nit bu jubul sa jaxasoo moom yépp na nekk yéene jéem koo baax waaye yow nga gis nit koo xam ne dafa judd rek dëgg yàlla dara yàlla neexu ko daraay diine neexu àddinaa ko saf mu wuti àddina ba dagal yor ci àddina lu dul jeex yow nga judd rek yàlla saf la nga dëgmal yàlla wut ca yàlla ba ñëpp yaakaaree la ko xaw ma am na xaw ma amul waaye wut nga ko ba ñëpp yaakaaree la ko ndax màndarga yu daje ci yow nga mujj jaxasoog moom te moom mënul xemmem dara ci li nga yor te yow yaa ngi xemmem li nga yor ba mënatoo wax li nga jàng nga jaxasoog moom mu waroon ne yëg ne ndeke dafa tardé maanaam nitu diine bu diine wéree dëgg bu dajeeg nitu àddina boo xam ne dafa wut àddina te dara yàlla mësu ko ñor liy màndargaal ne am na cër mooy kooku dana yëg ne moom am na lu mu ñàkk lu bokkul ak alal ji mu dajal mooy dana yëg ne am na fit mooy dana yëg ne tardé naa lu bare ci sama dund mooy dana dem bay ngéeju naan ak a neexoon lii ma am yépp ma sacrifié ko te am leer gii may yëg te mënuma koo am ci sama xol waaye contraire bi souvent mooy am mooy nitu diina ko yoroon mooy mujj daw bu dajeeg nitu àddina ka xeeb faf moom la mu yoroon ci wàllu yàlla xemmem wàllu àddina wa ba day mujj sax suufi ci kanamam su ko defee waa ji dootul yëg ne def na erreur ci dundam te mooy am na lu ko rëcc ci wàllu yàlla déedéet parce que gis na ñëwuti woon yàlla li ma yore leen teree nelaw suñ gisee alal ji saalit dootuñu tala jaamu yàlla fàtte la leen yàlla waxoon sëgg ci ngëf nga fi rek ci alal ju dul jeex loolu waxuma day sànk boroom xam-xam mais day sànk wutkatu àddina parce que ki ko waroon a gindi ci wàllu yàlla ba moom bu tiimee alal ji soof ko ndax yëg ne lu ëpp alal ji te mooy yàlla ji su gisee jëmm jooju du yëg ne am na lu ëpp doole li mu yor ci alal li muy yëg mooy li mu yor sax moo ëpp doole li kii yor ndax kii nekkatu loolu musiba la loolu nag dafa bokk ci li koy waral mooy nit ku ñuy jàngal te defaruñu ko nit ku ñuy jàngal te teeluñ koo nampal ci jaamu yàlla di ko jëmbat ci yar ruuxam ak bakkanam ba loolu nekk dund ci moom nga xam ne dara mënatu koo dindi day naturel ci moom waaye bu fekkee dafa jàng nii rek dem te defaruwul moo xobu garab koy naawaya bu ngelaw jëmee nii mu dem bu jëmee nii mu yow yan ci yàlla musal moo tax liggéey bu rëy la ci jullit yi ci borom xam-xam yi yitte bi ñuy def ba xam ñu def yitte ju ko ëpp pour jéem a mos li ñu xam lan la pour jéem a mos li ñu xam lan la soo mosee lii nga xam ba yëg ne cafka gaa ngi nii dara ci àddina dootu la saf te dara dootul muur say bët ba boo gisee ko mu àddina rek walbati téere ya sànni ci suuf yan ci yàlla musal yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir assalaamu aleykum wa rahmatullah